asalaamaaleykum suñu mbokku téléspectateur yu Jama TV yi ñi ngi téléspectatrice maa ngi nuyu ñëpp ku si nekk si turam ak santam di ziyaare ñëpp ñi ñuy seetaan di nuyu comme niñ ko daan defee rek suñu kilifa diine yi bàyyiwuñu kenn imaam nday ji réew jaraaf yi di nuyu waale Chérif Torat mi ñu invité woon bi passé di nuyu Boursine Saloum aussi mi fi jaaroon di nuyu ñëpp képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan ci télévision bi rek ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay di leen wax ni tey la lundi suñu émission nu daanu ñu ngi commencé ak moom tey ak beneen thème di bëgg ñëpp di dugg nag di participer di xam ne waxtaan xel rek doyul pour ñun dañuy bëgg aussi ngeen di dugg di ci dugal seen xalaat émission bi gën a neex maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar di kontaan bu baax rek ci gisaat sama xaw ma nu ma ko mën a tuddee sax ka nga xam ne depuis émission yi di commencé ba léegi maak moom la muy Adja Salimata Lay mosul daw benn yoon xanaa wéradee ko taxoon toog te defe naa ñaan yi dal na ko ba mu ñëwaat na ci jàmm ak salaam maa ngi lay nuyu bu baax Adja Sali di la waxaat ni ñëw nga sa kër ñëw nga sa place donc tey dama koy bàyyi mu nuyoo ba pare après ñu door a dugg ci thème bi waxtaanee beneen thème bi ñu indi tey Adja Sali maa ngi lay nuyu. aouzu billahi mina sheytaani rajim bisimilahi rahmaani rahim allahuma salli ala seydina muhammad ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi gërëm di sant ñëpp di ziyaar ñëpp di balu àq ñëpp di leen wax ne dellu si nañ ci nous dans nous waaw tawat bu gàtt rek macha allah moo ñu tey woon ajjuma bi moo tax teewuñu woon mais alhamdulilah yàlla saafara na yëpp ñaan yi egsi na macha allah di ci profito balaa may dem nag di nuyu sama borom kër di nuyu sama njaboot di souhaiter aussi heureux ménage sama turandoo sama tooma biñ doon takk samedi macha allah Salimata Seen yal na la yàlla may li nga yóotu sa sëy boobu yaa ko xam yàlla may la ko. amiin may la nga fekke lépp may la sutura su sax dàkk saawaan baawaan yow wax sa borom kër ba lépp li nga yéene ci sa ménage boobu yàlla defal la ko ci. amiin su ma génnee foofu nuyu samay dëkkandoo nuyu samay cliente ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen wax ni ngeen participer nous dans nous teew naa ak yéen ci plateau bi. waaw Adja Sali comme fi nga daanelee rek na gars yi dugg ci nu daanu participer ndax nu daanu boo ko déggee mooy ñu ni neen ak ñun suñu biir rek kon defe naa ñun suñu biir waruñu am dara lu ñuy nëbboonte walla lu ñuy teree mën a génn participer en tant que jigéen soutenir suñu moroom jigéen yi toog fii nga xam ne waxtaan rek pour lu ñuy dolli rek moo ñu fi teg du gën a xam nag mais dafa am loo xam ne rek mën nañ ci wax ku nekk dolli ci xalaatam bi ci des mooy maa ngi fàtte nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi ndax dañ ñuy suivre di leen nuyu ñoom tamit sous région bi ak fii ba Kër Massar fii nuñ koy waxee ti Médina télé bi egg na léegi ba fële nuñ koy waxee ti sax Gambie kon fépp fu ñuy suivre rek ñu ngi nuyu ñëpp ñu nga xam ne ñoo ñuy suivre donc tey Adja Sali ñuy dellu si waat si thème bu bees buñ naan tey sutura ndax tamit sutura moom defe naa lu baax ci nit la ndax nit bu ñàkkee sutura rek amatul dara te toll nañ si jamono bi nga xam ne tey neew ma amul mais am na ci côté boo xam ne amu fa ndax it tey su fekkee yow dama ñëw nekk nga ne sama xarit nga may waxtaan ak yow tout le temps di la confier samay problème ñuy wax ma am confiance trop ci yow soo xëyee di ma wilpande walla ma xëy dégg feneen samay problème kon sutura amatu fa beneen bi ci desit dañu nekk ci jamono boo xam ne réseaux sociaux yàq na dëkk bi ba tey na tax na tey lépp loo deeti nëbb ñoom ñoo koy feeñal ci anam boo xam ne du lu rafet donc loolu tamit te mu mën a yàq àdduna nit du lu rafet mooy réseaux sociaux yi li xew léegi ni ñu mën a defee lu baax loolu lañ mën a yàqale nit àddunaam
donc teg ci mooy li ñuy wax rek wax dafa nekk loo xamante ne saa boo koy waxanteeg nit danga ciy bëgg sutura ndax it lu amul sutura baaxul te nit ku nekk bëggoo ku lay yóbbu ci marché ba say soxla ak say problème soo sañoon tey koo ko confier rek mu teel la ko te defe naa am na loo xam ne rafle na temps yi ci suñu jamono bi dangay wax ak nit liñ naan boo gasee ba mu xóot sa biir néeg sax suul ko soo xëyee déggaat ko feneen dafay mel ni manque de sutura moo tax loolu di am donc tey ñu ñëw ci sutura Adja Sali di la laaj rek it yow noo xam ci ku ñàkk sutura ndax ñàkk sutura moom defe naa lu ñu war a waxtaane la pour ñi nga xam ne tamit wax dëgg yàlla moo leen dal walla ñoo koy defit buñ ci jëlee ay leçon bàyyi ko. waa Adja Ndioufa sutura dafa baax ci nit ndax nit ki jóge këram ñëw waxanteeg yow li muy waxanteeg yow defe naa ne bu bëggoon saaw ko ca mbedd ma day taxaw ca mbedd ma takk microom ne kaay leen déglu ñu ñëw mu wax li muy wax kon ki ñëw waxanteeg yow ci sa biir néeg defe naa ne bu wanee ginnaaw war nga koo mën a dencal loolu mu waxanteeg yow la bu dee soxla la soo ko fajalee baax na soo ko fajalul tamit nga dencal ko soxlaam soosu mu indi woon diis la ko su dee ne daf la dénk boppam defe naa ne soo ko ci mënee conseiller wax ko ci lu rafet wax ko ko mu dem bu paree nga dencal ko loola mu ñëwoon confier la ko muy soxla muy problème su dee ci environnement am la tamit mu ñëw diis la ko defe naa war ngaa def noonu tamit dencal ko loola nga xam ne moom la indil muy lu mu la dénk ndax nag nit ku bu waxee ak yow ba pare wane ginnaaw léegi jamono ji ñu nekk Adja Ndioufa man damay wax ne dafa doy waar ndaxte yow dangay ñëw waxanteeg nit ki ne ko man de sama secret laa la dénk nangam nangam nii la demee dama bëggoon nga defal ma lii waxal ma lii nangam mu ne la waaw ay ma yow tamit man xam nga ne moos loolu bokkul sama affaire man xam nga ne duma waxkat duma nangam nga wane ginnaaw mu ne Ndioufa kaay mu ñëw mu ne ko ma yow diw mii fi ñëw de nangam ak nii la ma wax waaw mais nag entre nous le mot entre nous laa bañ léegi te moo am ci moo existé moo yàq dëkk bi moo yàq dëkk bi entre nous nag waaw parce que ñëw ne wax na ma lii ak laakat wax naa la ko waaye na yem suñu diggante nga ne ko mooy yéenam lu tax ma di ko nettali daal di jóg foofa dem Adja Collé Ndioufa de fi ñëw lii ne ma Sali nee na ko mais nag entre nous de waaw nee na ko nii ne ko naa ne ko lële loola di law ba la mu lay indil doo xam lu mu ko xam parce que yow ba nga ñëwee kat da nga ñëwoon pour sa secret nga confier ko rek léegi nag da ngay dem ba da nga ciy am naqar boo xamante ne maara deytaal da nga naan su ma yëgoon toog ak moom ci sama biir néeg duma ko nettali ndax léegi problème yu bëree ngi am nit ñi di ko endossé parce que doo bëgg a wax ak kenn ndax sutura lim fi jeexe daanaka dama naan lim fi jeex dëgg la ndax su jëkk ba dangay am sa lu la metti sa biir kër nga dem confier ko nit mu jël ko def ko muy suturaam def ko problème am gérer la ko ba lépp àgg doo ca dégg lu la naqadi maam yi noonu lañ daan defee da nga daan ñëw ñu defar wax ji ba mu jekk di nga daan gis koo xamante ne day jóge ci këram ànd ak problème am ak yu kenn xamul dem ñëw egsi mag ma dina ko defal ba mu def yépp mun kii ko ba pare te loola mu waxanteeg moom ñoom ñaar ñoo koy xam ak yàlla keneen du ko xam teewee keneen du ko xam mais léegi nag looloo fi jeex léegi yow nit ki yàkkamti na nga waxanteeg moom problème ba pare sooy wane ginnaaw mu jóg sol daal la wala mu xëcc téléphone comme yomb na léegi xëcc téléphone ba diw nangam léegi nag yow da ngay préféré boo amee problème toog ak moom sa biir néeg feebar fekk la ca bu leneen fekk la ca parce que doo ko bëgg a confier kenn ndax sutura moo fi jeex fi mu ne nit ñi war a delloo si seen xel nag xool ci lu ñuy def yàlla parce que fi mu ne nii compliqué na doy na waar de doy na waar comme ni nga ko waxee rek léegi sax dangay xalaat kat ngay war a wax sa soxla comme li nga wax sànq ne moo entre nous moo yàq dëkk bi mais loolu moo am parce que koo wax mu ne la bu mu siiw de bu ko kenn yëg na yem suñu diggante te ba mu lay wax walla yaakaar bu tax defe ne li mu wax ak yow du génn moo tax mu wax la ko te dañuy xalaat ni man dama ragal ni xarit ak àndandoo dafa am parce que ki nga xam ne mooy sa xarit dëgg man dama yaakaar ni tey boo amee dara lu lay metti ñëw confier ko kook du la weer
kook du la weer mais ki nga xamante ne moom dafay ñëw tout le temps di dend ak yow rek di la wan ne dama la bëgg te liñ naan bañ weex na waaye deret moo ko lal kooku loo wax ak moom Adja Sali bu génnee yóbbu la ci mbedd mi te tamit dafa am loo xam ne rek dañ ko war di bàyyi xel tout le temps comme ni ñu koy waxee rek dama yaakaar ni loo gis si base ba la mooy nit ki su fekkee am nga yar trop yaakaaruma ni yow dinañ la yaree loo xam ne ku ñàkk sutura ngay doon loolu yaakaaruma ko kon Adja Sali d'accord nga ni yar day dellu siwaat si sutura. waaw Adja yar dafay dellu si bu bëree bëri sax gis nga foofu mag ñi bu jëkk da nga daan gis sa yaay da ngay toog mu toog xaritam ñëw bu ñëwee di waxanteeg moom yow nga sëgg fi nga sëgg bu waxee xarit bi ba pare ba xarit bi dem mu wëlbatiku ne la yow diw nga ne naa mun la man de sa tante diw mii damaa waxanteeg moom lii ak lii dëgg la dama am lu ma ci fàtte lan la soo amul lépp yar doon nettalikat amoo sutura da ngay daal di ne tànjang ne ko tante diw nee na nii ne naa mu mbéj la duma la ba nga normal nga dellu si dëgg la donc éducation da ciy def ci bañ a bàyyi xale bi caxtal ko ci muy nettali di wax loo xamante ne parce que ci loolu la ñàkk sutura di base bi fa lay jógee ba nga xam ne lu mu dégg moom day defee ne rek da koo mën a wax rek àddina yëpp dégg ko te dara du ko ci fekk dëgg la loolu base bi foofu la nit ñi nañuy yar seen doom yi te bañ leen yar ci nettali sa doom boo demee ñëw rek génn nga surtout kër yu mag yi ñëw waaw lu fi xew lu ñu wax lu ñu def xale bi day defee ne moom lu ñu ko wax da ko war a génne rek moom amul benn problème moom li muy génne moom du dara ci moom foofu nag lay déparé affaire bi nga xam ne nag da koy màggaale ba nga xamante ne du am sutura lépp loo waxanteeg moom rek dina seen parce que moom pour moom nettali du dara nettali day nettali rek comme tame yu rét daal day waaw parce que tamit gis nga loolu lu koy indi yow soo ñëwee di laaju nit ki mbaa dara xewul sama ginnaaw mbaa lan moo xew si kër gi wala kii def na la lii est-ce que def na la mais kooku yow yaa ubbil xale bi buntu pour mu mën la nettali mais soo amee fermeté ba nga xam ne yow su ñëwee ne la yaay kat man nangam nga ne ko laajuma la bul ma nettaleeti boo koy freiné rek du am fitu sax di ñëw di la wax yenn kàddu yi ba tax na dina tax xale bi ragal ba nga xam ne bu ëllëgee yow doo te nettali sax nag li si ëpp dafa baaxul ndax it mën na la indil leneen loo xam ne sax du ñàkk sutura googu ndax it ku ñu nettali si loo xam ne tey sa noona la ko wax wala loo xam ne metti na la sa xol dina jóg te mun na la indil sa digganteeg nit kooku loo xalaatul woon loolu moo tax nit ki looy yaree nit rek na nekk loo xam ne yar bu baax la parce que tamit dañ toll foo xam ne comme ni ma la ko waxee réseaux sociaux yi tey da ngay ñëw def lu tuuti yow tey mën naa nekk ak yow ñu lay filmer te doo ko xam ngay waxee foo xamante ne ñaata nit lañ fi enregistré seeni wax te bëggul woon mu génn ñu dugal ko ci télé bi tey ñépp di ko gis mu nekk loo xamante ne doonul woon sax lu la gënal moo tax it nañuy def très attention ci yenn jataay yi parce que da ngay toog di wax mais bul xam ku lay enregistré wala ku lay filmer dem na ba ci groupe WhatsApp yi tey jii damay vocal man juum yow nga jot vocal bi mais boo amee sutura yow boo dégloo vocal bi xam ne li may wax jaaduwul te waxuma ak yow mais supprimer ko xam nga li ma la mais doo ko gis de da ngay taxaw déglu ba mu neex la nga ne kii de bàyyi ma jaay ko daal di koy tas nag ci groupe bi groupe boobu nag di ko partager keneen di ko partager keneen di ko partager ba say wax di dem loolu li mu mën a yàqal nit ci àdduna dafa bëri en tout cas li ñu mën a wax daal jamono bii fi ñu toll ci côté réseaux sociaux yi ni ñuy yàqee doomu aadama baaxul te boo toogee di wax yow waxal rek mais bul xalaat fan la wax ji di génnee te gis nga ko ba tàyyi dégg nga ko ba tàyyi muy am ci réseaux sociaux yi en tout cas daal mu ngi noonu li ñu mën a wax ci sutura daal mooy nit ku nekk dangay am bàmmeelu biir defe naa bàmmeelu biir soreewul ak sutura. dëgg la ñoom ñaara ànd Adja Ndioufa li nga xamante ne yow yaa ngi koy def nit ki mais ki la ko def du la neex defe naa boo koy def war nga koo sóor ndax nag waxi jàmbur ja ngay tasaare te moom xëy na ba mu koy wax sutura la ko dugge woon ak nit ki mu ko doon waxanteel la bëggoon mu yem ci seen diggante yow yàlla jotale la ca nga jël sa làmmiñ topp ku nekk nga wax ko defe naa ne suturaloo jàmbur bi parce que soo ko suturaaloon tuuti xëy na waxam jooju même bu fekkee danga ci jot di nga maandu dal ci parce que du yow la concerné
ñaareel bi réseaux sociaux yi yàqkat moom macha allah bu naree yàq moom loolu mooy jukkoom day yàq rek. waaw day yàq rek. kenn mënu koo téye. te am na ñoo xamante ne ci réseaux sociaux yi defe naa nit ñi dañ koy jël pour jële ci dara jàngate ci dara xame ci dara. ñoom ñu jël ko pour le contraire. duggal ci sa biir néeg ne wax li ngay wax génn gestu ñu ne la mu nga ci réseaux sociaux yi nga naan ndax miir bee ko wax. ak fan la jaar moo jaaxal ñëpp. fekk ne ka nga xamante ne ma ngay gëstu ci yow lu mu la génneel kooku wuññi sa sutura moo ko tax a jóg. kon nag tous les moyens sont bons pour mu wuññi sutura soosu génne ko. moo tax nit ñi li may wax ne defaraat sa toogaay defar sam pecc dafa am solo. xam bu baax fi ngay waxee. waaw nit ñi fi mu ne nii ku nekk da nga war a xam fi ngay waxee. ak ki ngay waxal. ndax jamono ji soo xoolee ba mu yàgg da nga naan effectivement nit ñi dañuy toog naan kan laay waxal ku may confier sama secret. mais des fois Adja Sali mën nga bañ a wax ak kenn parce que comme li ma la expliqué tey mën nga nekk sa biir néeg yow dong yaa fay nekk yore sa téléphone di vocal. ki ngay waxanteel yéen ñaar la. mais du kooku mooy tax sax sa vocal amaana xalaatuma loolu parce que des fois nga gis koo xam ne day wax ba pare war ko sànni kooku ba pare vocal bi rek ci dugg si groupe boo xamante ne yow da nga bokk ci biir groupe bi. amaana tey si biir sa noon mu ngi fa. déglu leen Adja Sali kii déglu kii de du moom kii de xalaatuma woon ne nii la mel ak nii lay waxtaane fekk araam ni yow man nga doon waxal mais jubluwoo ci loolu. xam nga loolu tamit nit bu juumee. nañu xam ne en tant que bu dee jigéen nga te yow tamit sa nawle jigéen moo ko def suturaal ko bu dee góor la tamit nga suturaal ko xam ne wax jooju ba mu koy wax taxu leen woon bokku leen ci mais duñ ko def mais ba ci appel vidéo yi danga ciy gis koo xamante ne xëy na day làqu si biir néegam ne yàlla rek moo ma yaakaar ne kenn gisu ko bien vrai que yàlla nga koy gis mais buggul woon xëy na doomu aadama gis ko entre lu dul kim doon defal loolu mais dangay pare vidéo yooyu dafay tas léegi nag bu ko defee ku nekk partagé ko ñuy xool loo xamante ne say awra wala sa cër yoo xam ne bëggoo woon tey mu feeñ. parce que defe naa nit ku nekk am nga sa intimité bopp boo xam ne bëggoo ko wane fenn. te loolu tey jii fu ñu mën a yegg li ñuy wax ci nouvelle technologie bi am moo ñu fa dugal. gaa nag am na ñoo xam ne duñ ci liggéey lu dul lu baax. mais am na ñoo xamante ne dañuy xëy di mbon rek lañ siy def tey daal damay am journée boo xam ne yàq rek mooy sama métier. bu Adja Sali defee li capté naa ko wala nga gis say suñu demee bay jël sa image yow. mën ci def leneen loo xam ne yow defoo ko. mais loolu noonu du yow. mënoo ko parce que di nga ci gis compte Facebook yoo xam ne dañ koy pirater. xam nga yow loolu mënoo ci dara. loolu yëpp si ñàkk sutura pour wëññi sutura jàmbur moo tax ñu koy def te dañ ne. ku dul suturaal doomu aadama yàlla du la suturaal parce que yàlla moo ñu njëkk a teg ne nañu suturaalante dem na ba si kii nga xam ne danga ko fekk ñu naan day def naka sa dul noonu daf ci ut ay seede yu wóor yu ne ñooñu bu ñu doxul ba yem ci jàppal ni loolu amul wala gisu jàppal ni ba dañu considéré que yàlla gisul loolu te bien vrai que am na kon xam nga sutura la dugal foofu pour bëgg ñun en tant que ñun kenn matul ku nekk nag mën nga xëy def lu la manqueel mais ñuy jël toujours rek di xalaat fi nga war a dëkkal nit wala fa nga ko war a placer yow dee fa tëdd ba pare soo ko defee rek lu si bëri mën nga ko moytu ana xëy di defal nit lu baax tey ma xëy di la publier si lu baax di wax si yow lu baax nit ñi bëgg la si loolu mais damay xëy su ma la bëggee yàq si benn journée mun naa la yàq àdduna yépp teg seen bët si loolu xam nga loolu rafetul en tout cas daal buñ siy wax fii ba nee naa dafay ëmb thème yi ñu fi indi yëpp. waaw dëgg la. thème yi ñu fi ëmb ndax ñàkk sutura mooy indi ñàkk dignité. ñàkk personnalité. parce que nit boo amee sutura ku ñàkk sutura moom mënoo am dignité sax mënoo am personnalité. ma ne ko nekk baasu yar. en tout cas toll nañ foo xamante ne daal comme niñ koy waxee daal nañuy suturaalante suñu biir. Adja boo nekkee koo xamante ne amul sutura. ngay defanteeg moom ci problème ngay dëkk boo nit ki waaw booy ànd ak moom mu leer ne kii amul sutura man pour man teg ko ni tege man sama man damay ragal ne nit ki du ko xam man ankay sama àdduna lu ma ci bañ gën a bañ
nit nag day amub seetlu tey topp Adja nit day amub seetlu man mënuma ànd ak yow wax la sama secret xëy suba fekk ko ci marché bi ndax nit bu fekkee ne yow sa wax da nga ko situé léegi nag Sénégal da ngay wax ak kii wax ak kaa wax ak kële donc bu sa sutura wuññee ko doo xam ku ko génne waaye da ngay yaakaar ki nga njëkk a waxal rek mais non doo xam ku ko génne koo wax ci ñoom rek tooñ nga ko te yaa tooñ sa bopp ndax yow tamit yaay wax rek ku ne nga wax ko sa secret ku ne nga wax ko sa secret kooku tamit vraiment loo xam ne la baaxul. mais jàppoo ni aussi tamit ci nit jàppoo ni tey. man su ma amee lu ma metti xam nga dañ naan dafa am nit ñoo xam ne dañu war a wax li leen metti moo gën nga koy téye mu lay indil problème. tey ma am confiance trop ni Adja Saly mii de xëy na su ma ko waxee samay wax parce que kan mooy dem si xool ku lay weer nga koy wax say wax mais kon yaa weer sa bopp. tey jii ma ne man de naa ñëw ma wax ak moom parce que même su fekkee doo am sax loo ci saafara mais génnee naa li ma metti mu génn ci man loolu dafay baax parce que bu ñu demee ba tubaab yi nga xam ne bu ñu àttanul problème dañuy dem ci ay psychologue lañ koy wax pour di mën a wax ñu leen di déglu pour génnee li nekk ci ñoom la mais tey ñun Sénégal bariwu fi pour ñu lay naan ay demal ci psychologue danga naan naa xool sama xarit ma wax ak moom donc bu xarit bu melee ni koo xam ne tame yu rét la yore nga wax ba pare mu enregistré walla mu déglu ñaw te kat boo jooyee mu jooyle la boo loolu nekk ci naqar bi mu ëppale la ko ci saase fi ngay waxee ak moom mais su fa jógee dem fomparon xañam ba mu set commencé man de ci diw laa demoon waaye ndekete moom daal la muy dund boo ko gisee muy dem nga yaakaar ne ndekete nekkul ci lenn ku la musul xamal la ku la waroon xamal la ku la warta xamal la te tamit am na ñu mën a denc seen biir mais denc yaakaaroon ni mën na indil nit loraange. waaw bala maa ñëw ci denc bi damay ñëw ci xarit bi nga dem wax ko sa secret parce que xarit bu dee xarit dëgg la ci yow du kiy weer sa secret kooku àndandoo la te àndandoo bu ma àndeek yow nga weer ma benn yoon nga may weer dootul ñaar ci sa àdduna ci suñu àddina li ñuy dese benn yoon nga may weer dootoo ma weerati ndax nag àddina juróom-ñaar nit def la ci nga kii mu defaat la dolliwaat la nga toog fa di ko xaar yow bu yàggee ñu ne la yow moomu la mais du moom sax ndax yow miy dem ci moom di ko wax tout le temps mu di la weer non koo waxal dégg ko moom si biti du moom yow la moo ba tax na yow xarit bi ki nga xamante ne danga dem ci moom benn yoon wax ko mu weer la kooka moom man amatuma ak yow affaire man noonu laa gisee man su ma la waxee sama secret gestu dégg keneen wax ma nettali ma ko te nag la may wax ak nit ki sax dama koy mesurer. ndax jamono fi mu toll la. non fi mu toll la. waaw bu ma waxee ak yow gestu gis la ma waxante woon ak yow ni dégg naa doomu aadama wax lu niroog moom rek. bésu keroog lay pare ci yow. dootoo waxati ma wax de lu may bonjour. jàmm sante naka waa kër ga ñu nga fa ñu ngi si jàmm sama secret dootoo ko xamati ba ngay dee. li may nekke dootoo ko xamati ba may dee. dootul amati ci kaw suuf. ñaareel bi fi nga ñëwee ci lan nga wax réseaux sociaux yi. wala. mooy fi ñuy waxee ni ba tey rek ñu ngi ci réseaux sociaux yi. ndax it mooy fi ma daanelee woon sànq rek ne nit dangay tëju sax wax sa soxla comme niñ ko waxee rek soxla bi génn te doo xam yow lan moo ko génnee ngay toog naan man de ndekete di ma tëju di vocal sama bopp laa doon waxal après ma xëy mu tas. waaw loolu. ki nga envoyé vocal bi bu dee ne juumoo sànni ko ci kii nu mu tudd groupe ñëpp liirandoo ko xam nga boobaa erreur la te soo dugalee ci groupe bi amaana. comme ni nga wax duñ la ko supprimer de déedéet ku ne day liir ki nga xam ne am na sutura maandu day liir ba pare ne teg wala mu woo la ci suuf ne la diw mu ne naa mën a doo xool sa vocal bi nga dugal ba xam loolu yow nga daal di mën a rectifier wu daal di koy effacer mais boo koy effacer fekk am nañu liir bu yàgg ba toog ka ñàkk sutura mu nga ca biir léegi duñ la liir sax toog xamoo nu ñuy def dañ lay profité jël parce que bala ngaa supprimer. waaw ma partagé ko keneen. waaw moom laa lay wax yow xëy na ba ngay supprimer kooka jël na ba pare. ba sànni waaw léegi kooka nag. moom fi mu ne nii ma ngay xool nu mu ko tasaaree ba àdduna yépp jot ci ndax loolu la bëggoon yàlla may na ko tey
man de xaw ma après lan la ciy jële déedéet bu xooloon ne moom loola ku ko def du ko neex. xëy na dina la suturaal. ba du ko génne mais dara duggewu ko nga ne lu tax mu de yàq sa image jaay la. dang dalay xool neexoo ko rek. waaw loolu dafa am di dafa exister. non man dafa waaru dafa exister moom mooy dox ci àdduna bi macha allah mais sant yàlla rek. sant yàlla parce que nag yàlla ku mu suturaal. nga ne tey ma wuññi suturaal day métti rek xëy na mun ngay def say pas muy génn mais tout le temps yàlla da koy muuraat. da koy muural sutura. chaque fois boo wuññee suturaam ba defe ne yaa ca ne rek yàlla muuraat ko. moo tax kuy ñaan ku nekk rek del ñaan yàlla may la sutura. ngoog am na solo lool yàlla may la sutura nga ànd ak moom. parce que gis nga des fois ànd ak it nit ñu am sutura. waaw mais nag ñi ngay àndal ñëpp mënoo ne ñëppay am sutura. loolu mooy problème ku nekk ak ñi la yàlla tout le temps bindee. yàlla da lay boole xam nga yow da ngay des fois ñëw nekk ci milieu boo xamante ne des fois juddoo woo fa yéen ñëpp ngeen daje. kenn xamul sa jukkoy morom ba ni ngeen dajee ñëpp nekk ay mag wala bi ngeen di ñëw ngeen nekk ay en tout cas sëy ngeen door faa daje. ngeen ñëw nekk noonu donc kenn xamul jukkoy kenn. da ngeen di adoptante rek seen biir ndax lenn du hasard yàlla moo leen boole. ngeen dëkk donc il faut ngeen di adoptante mais nag yow tout le temps yàlla dina la booleeg ñoo xamante ne ñii am nañu sutura ñii amuñu sutura am na ñoo xamante ne wax du dara ci ñoom dañuy mbel-mbeli. mais tout le temps yow yaay xam ne rek. yow sa ni nga toll sa jëmm fi mu toll rek. moom ngay imposer moom ngay defanteeg ñoom. ba tax na heure bu loolu amee cas yu mel noonu su amee yow sa dignité ak sa personnalité moo lay may ba da nga ciy génn dignement. ci loolu mu la doon jéem a dugal kàmb boobu mais da nga ciy génn ak succès. mais borom ndey ju liggéey kenn mënu ko fa xasta. voilà loolu mooy. saa boo jéemee du dem. donc ñu ñëwaat ci téléspectateurs yi pour wax leen ne leen numéro bi buñ ko fàttee 206 nga def 209. plus 54 pour mën a dugg ci émission bi nag seen émission la dugg leen participer ndax it liñ fi waxtaane defe naa njëriñ la pour ñëpp ma ne ko njëriñ la pour ñëpp waaye tamit comme niñ ko waxee rek sutura yaatu na yaatu boo xam ne rek comme niñ koy waxee rek dem na ba ci néegu sëy yeeg ci fépp gis nga dem na ba ci Adja Sali ñu may la soxna tey nga ñëw xaw ma nga danga ko labat ñu may la ko xaw ma danga ñëw rek ñu may la ko ak nuñ la ko mën a maye des fois ñu may la soxna comme ñun ni ñu tàmm xam suñu aada yi jox la ko première fois mooy première guddi bi nga ñëw muy jigéen te yow bàyyi nga yaay bàyyi nga sœur amaana tey li ngay ut boo ko ca fekkul ñooñu tamit suñu mbokku góor yi lañ koy wax ñooñu it ñu am sutura parce que gis nga yàlla bëggul ko wuññi sutura kenn bañ na ko ba gëmul sax loolu ay affaire u laabaa nag naan nit ki amul ndaw ak dañ ko war a weer ak te tollu woon nañ foo xam ne nii tey ni ñuy defee wuññi sutura la xëy suba du rafetul daal nekk sa boroom kër xëy ñu jël la ngeen tëddee woon dara yaag lu si ne ku ne ñu wan la ne kii am na ndaw am na bët yoo xam ne bu ci tegoo xale bi mun na bañ a amati doom wala mun na ko indil ay gàllankoor loolu yëpp ci manque de sutura la te nit buñ la koy jox defe naa dañuy bëgg nga tane ko ba nga xam ni am na lu bari loo xam ne tey doo ko doxale sa diggante ak moom ndax it bu ñuy wax sëy waxaalewuñu si ne danga war a takk ko am ndaw pour man sama xalaat bu gàtt ndax it dañ ne daal nanga ko bëgg yërëm ko ngeen bëggante lu si am nag nga xam ne lii la yàlla jagleel moo ci nekk nga xam ne loolu la nga muñ ko si mais da ngay gis ñoo xamante ne day xëy loolu am ñu weer la dañ lay weer wala nga nekk ak ñoom di sëy si biir néegu sëy bi à tout moment boo waxee ñu delloo si la baat boobu ngay bëgg a dee te kenn xamul tamit yàlla rek moo xam nit ki nu mu ñàkkee ndawam ndax ñàkk ndaw mën na nekk loo xam ne aussi du da nga fo wala da nga caaxaan wala mën na nekk loo xam ne am na nit yoo xam ne yàlla bindeewu leen ko am na ñoo xamante ne tamit peut-être ay accident moo leen koy teg donc yow boo xamulee loolu nga ñëw rek li nga ci séntu mooy loolu gisoo ko si defe naa war nga am sutura su toll ni mu mel ni kii tey li nga bëggoon am na ko te toll nañ fi nga xam ne ni tey ci ay nit la daal nit laa mën a waxal nit ku nite dina am sutura ci côté boobu mais boo nitewul
yow yaay njëkk a weer sa bopp weer sa soxna mu nekk nag loo xam ne da koy topp giiru dundam du ko bàyyi fooy waxe moom ñaari baat sax nekk nii laa la fekkee woon loolu it ci wëññi sutura la bokk waa kii ñu fa góor gu wuññi sutura jabaram loolu nitewul parce que ki nga xamante ne da nga ñëw labat ko ne danga koo bëgg ñu may la ko nga indi ci sa biir kër ñëw xëy na paaseek moom première guddi gis ne loolu nekkul ci moom nga xëy suba bëgg ko weer fàttaliku woo sa ginnaaw ne yow danga bàyyi ndey muy jigéen nga bàyyi ay sœur te tey ku leen ko defoon du la neex ñuy ay jigéen kon nag war ngaa nit damay wax ne tout le temps nit day am esprit de déplacement soo ko amul rek nitewoo yax mala yéen a yam ndax nag loolu xëy na bànneex la macha allah nit ñëpp dañuy ñaan yàlla sa doom buñ ko mayee ba ngoon nga jot guddi macha allah mu sagal la waaw mu sagal la wax dëgg yàlla am na solo te tamit bon ñu ngi ciy topp xale yi pour ñu di ko sàmm mais comme ni nga waxee mun na ñëwee ci nu ne accident mun na ko indi leneen mun na ko indi leneen mun na ko indi donc yow soo ñëwee ànd ak nit mu leer la ne amul loolu xëy suba di ko weer ci place beeg di ko weer ci say mbokk ak di ko defe naa daal dafa jaaduwul su fekkee bëgg gi nga doon woote mu ngi ci yow laa xalaat ne doo wuññi suturaam parce que kooku yaakaar nga ne di nga ànd ak moom ba yàlla jël la wala mu jël ko loolu ngeen di ñaan donc xalaat naa ne doo ko weer xëy na bu fekkee ne bëggoo ko woon nag loolu moo la visé woon ci moom loolu boo ko ca amul te ngay wuññi suturaam wàññi ginnaaw parce que loolu moo la indi woon ci moom. waaw dëgg la ndax am na ñoo xam dañuy waaw xemmeem yow rek da nga xemmeem jigéen gi nga takk ko ñëw pour jël ko ci ni mu nekkee xale nga ñëw fekkoo fa xale googu kooku foog nga wuññi suturaam parce que loolu la indi woon ci moom mais su fekkee mbëggeel rek moo doon seen fondement nga bëgg ko te yàlla tax kooku boo ñëwee doo seet loolu. moo waral xale yi léegi su fekkee loolu dal na leen ñuy créer ay ndaw artificiel lañ koy wax rien que pour parce que bu leen leeroon ni tey bu ñu ñëwee def loolu dara du leen ci fekk kenn du leen weer du demee nenn du jar ay ndaw artificiel bien vrai que nag encouragé wuñu kenn ci loolu mais dañoo wax ci benn côté boo xam ne am na ñoo xamante ne dañuy dund loolu ci côté sutura bi mais neewuñu ni nit da nga war a dem ñu takk la rek amoo ndaw wala dara ku sañoon da ngay sàmm sa bopp ba nga war a am jëkkër boo ñëwee def li nga war a def ñu fekk la ni ñu xam ne yow téye nga sa bopp yar nañ la mais bu la dalul ci beneen côté accident am du ko xam am na ñoo xam ne sax peut-être dañuy préférer wax ko avant acte bi di am ñu comprendre leen wala ñu bañ leen comprendre mais ñoom dinañ ko wax mais loolu du ñëpp a mën a wax loolu parce que sutura sax nag fa la njëkkee suturaal nit foofu la njëkkee donc kon dañuy ñaan rek loolu ñaax la rek du ñun ñoo gën a xam du ñun ñoo gën a mën mais yal nañu yàlla di dajee ku am sutura rek mu ngoog ci domaine boo nekk di ca yëngu rek yal na la yàlla dajale koo xam ne am na sutura parce que mooy base ci lépp loo xamante ne nit da ciy nekk di yëngu ak nit ndax booy sëy ak sa borom kër nam nga suturaal ko mu suturaal la loolu nag moo bëri ba am na ngeen ànd am na ba yàlla jël la wala mu jël ko am na waaye beneen côté bi mooy loolu mais nu mu tuddati ñàkk suturaal nit ki ñàkk surtout ci ñaar ñuy sëy ñàkk suturaal sa bopp la ndax sa soxna boo ko yoree ci biir kër gi di sëy ak moom nga ñàkk ko suturaal ba loolu nga xamante ne maanaam dañoon na ci moom chaque jour nga bëgg di ko dëkkal ci noppam wala nga koy dëkkal ci nopp keneen kooku dina dem ba nga xamante ne yow ñàkk suturaal gi nga ko ñàkk suturaal yow yaa ci jiitu ndax saa boo waxee nit ki bu dee ko am xel bu la dégloo nga wax ba pare sax boo wanee ginnaaw dina ne kii moo ñàkk sutura ci boppam dégg nga bi ma la wax kii moo ñàkk sutura ci boppam ndax day soxnaam si waroon na koo suturaal ba du wax lii ci kanam mais ki lay jural ay doom sax boo ko suturaalul koy suturaal keroog kii damay seetaan benn film comme man yaa maa télé laa
ndaw si ndeysaan dafa feebaroon jëkkër ji ñëw nekk ak moom mais maanaam feebar bi ci biiram la nekkoon ndaw si daal xetam neexul woon léegi nag jëkkër ji génn wax ko xaritam dem tamit ndekk mu ngi doon doxaan wax ko gel ba mu doon doxaan ci yenn circonstances yi gel ba ñëw wax ko ca dëkk ba mu tasaaroo est-ce que deewul léegi sutura ñàkk sutura génn na foofu parce benn que waaw. lu mel noonu bu ko nit ki ñaar ndaw sa faju na ba wér wér na moom waaw moom ki nga xamante ne moom la doon doxaan ëmbe ca àll ba ñëw jiñ ko doom ji muy kaa yoo xamante ne doo comprendre léegi sutura fële kële beneen ndaw su mu santoon pour mu dàqal ko jabaru jàmbur ji kooku ñëw na weer ko ne ko ëmbaloo ko keneen na ko ëmbal xanaa ñàkk sutura yi mu doon ba kii pare ñoom percuté wu na ci moom yàlla suturaal na nag kële merci maa ngi naan sax coow loolu day tas mu ñàkk si waaw. xalaat ba jële si ñàkk bakkan déedéet wér na ba docteur ba ko doon faj moo ko takk déjà docteur ba ko indi doon gynécologue ba moo ko takk léegi moom mu sëyi bàyyi leen ca dëkk ba léegi kee jëkkër ja nga xam ne moom moo ko yoroon fi mu ne ni ma nga mel ni ku dof di katakay ne ci dëkk baaka dof lu ci kaw yàlla moo ñëw ak waaw léegi yàlla nag wan leen ne yow seet la suturaalul woon kële gis nga ni ko yàlla retourné affaire bi gis nga ni mu ko retourné le loolu yëpp yàlla daf ñuy wan rek ni ku toroxal doomu aadama wala ngay def naka sudul noonu wallaay liñ naan balaa ngay dee léegi yàlla bàyyatul kenn ba suba ba naan bañ dem fële fii la ñuy commencé li jënti lépp avant ñuy dem donc loolu day ñëwaat comme ba tey si néegu sëy waaw si jigéen ñi danga ciy gis ñoo xam ne amuñu sutura seen diggante ak seen borom kër ci côté manquement yëpp am na ñoo xam ne nag bon ñoom boo leen joxee téeméer ñu teg ñaar téeméer te kenn du ko dégg parce que nit du wax di généraliser ñëpp yemuñu bu ñuy wax ñi koy defa tax ñu koy wax lañ bëgg ñu dellu si waa ñi nga xam ne ñoom yàlla defal na leen sutura ñooñu taxuñu ñuy wax waa mais danga siy gis koo xamante ne li gën a bon sax la ñuy def léegi seetlul jataayu xew-xew yi am léegi fi ñuy jataayu di toog boo xoolee jataayu jigéen lépp ci waxtaanu démb sama jëkkër nii kilifa gi waaw sama jëkkër naa te yaakaar naa ne nit yow yaa gën a niñ naan guddi bu doon bëccëg dana xumb lool ba jaaxal ñëpp dafa am lu rafetul loo xam ne dafay xew sa digganteeg sa jëkkër soo xëyee di ko dégg si taatu garab yeeg taatu mbedd yi man de sama jëkkër nii kii naan man nii kii naa man nii xam nga en tout cas man gis naa si ñaari xarit yoo xam ne ci nettalante ku nekk sa jëkkër ni mel ci lañ demee ba benn xarit bi di suufu pour sa yëg jëkkër ji waaw pour découvrir loolu noonu muy nettali ba moom moo mujjee ñàkk sëyam moom mu ñëw jël sëy bi xam nga ñàkk sutura kon ñëw na foofu parce que tamit moo weer boppam bu ñëwee di nettali kii man de kii moom nangam xam nga rek ñun li ñuy wax kële di jël rek yow de kon sa jëkkër nangam dem na ba provoqué waa ji ba nekk ak moom ci suuf ba affaire bi muy feeñ kii yëg ko mënatul supporter sëyam te loolu yëpp lan moo ko indi moo suturaalul boppam suturaalul jëkkëram waaw parce que booba ba mu koy wax moom xëy na ma ngay jaay jonge waaw di wane ni jëkkëram dafa jonge wala moom dafa jonge waaw mu ngay wane ak jonge la foofu loolu du jonge dof la jëkkër ji dafa jonge wala moom mu jonge ci ni mu nettalee parce que duñ ko mën a tas yëpp ba mu kii ndax day xaw a doy waar télévision la voilà mais jonge daal la ci côté yi moom la wane woon xëy na jëkkër ji jonge na ba mu ngi koy defal lii mu ngi koy def laa mu ngi koy nàngam ba kële xemmem ko nit dañuy ñeewante seen biir waaw ba kële xemmem jëkkëram ci kàddu ya muy wax noonu ci la kee xemmema jëkkëram ba dugg ci noonu la doon def de bu liggéeyee rek mu ñëw jaaree ko si ginnaaw waaw léegi nag noonu la parce que nag yow des fois li ñuy wax naan olof day wax ne jeeg dina sëy ba jaay doomam te yëgu ca dara waaye jéeg dina sëy ba lambal doomam te yëgu si dara dëgg la de waaw parce que des fois nga toog ci sa biir kër di sëy jaay sa jëkkër te yëgoo ko mooy acte bii rek parce que olof Njaay dafa am lu muy wax sax day jigéen ñi dañuy faral di wax ne ku ma ñeewul sa aaw du ma dugg ci yow waaw ci benn côté parce que yow mun nga sagal sa bopp sagal sa jëkkër suturaal ko ba nga xamante ne tey jii jigéen bu ko gis da koy bëgg bu la joxul sax
yow yaa nga toog gérer sa bopp gérer sa njaboot di def li la war. dëgg la. waaw ba jigéen boobu xëy na estimer la ci loolu dugg ca sëy ba. du sa làmmiñ sax nag. mais ci sa comportement ci sa jëf-jëf ci sa biir kër. tax ko mu ñëw dugg ci sa jëkkër. su boobaa damay wax ne boo amee patience tuuti lépp feeñ. non parce que mbëggeel du ko ci dugal. lépp feeñ. mbëggeel xam nga du la ci dugal découvrir la kooku di nettali. parce que kooku mu nga am suturaam. waaw loolu moo ko siy dugal. waaw mu nga am suturaam toog ca biir këram. di gérer yëfam kenn xamalu ko dara. non ñun moom dañoo mànduwul suñu mbokk jigéen yi moom dama yàlla baal si ñi ma ko war a wax. ko defee nga ne waa yow digu mii. lu tax mu toog ne dégg nii nangam nii ki nii moom di jëkkër ji lu mu lii nangam fekk amaana. suturaam góor sax amuñu temps boobu. sutura yàlla moo ko fa teg. dëgg la ca biir kër ga. mais yow nag di nga teel rajax yi ba dugg ci loo xam ne peut-être détail lay doon bu subaa ngay comprendre. góor amuñu temps boobu. temps wu toog naan sama jab man de gis naa ne seen jataay bëriwul. am na góor ñoo xam ne dinañ koy waxtaane quand même. am na góor ñoo xam ne dinañ koy waxtaane waaw dinañ waxtaane seeni jeeg am na ku nekk ak sa temps rek nag am na góor ñoo xam ne dañoo am temps wu toog waxtaan ci seeni jabar. waaw sama jabar nangam sama jabar nii sama jabar naa am na dafa am. waaw mais tamit loolu mooy jaay yaa ngi jaay sa jabar de. waaw day am des fois bon peut-être kenn nit ki. dina mën nga tiitaru. par rapport ak gis nga nit mën ngeen nekk tey Adja Sali ngay jël lu nekk di ko defal nit ki di ko toppatoo ba nga xam ni tey ku ko gis rek yow dalay ñeek Adja Sali ni muy toppatoowee nitam ki nu muy mais booy nettali yow amal fooy yem am na loo xamante ne la ngeen di séq ci intimité. non intimité moom ku nite du ko nettali du war a génn mais foofu laay waxee ñun jigéen bari nañ jataay yu ñuy toog intimité amu fa. non dañuy toog di wax rek si loo xam ne aussi si biir nekk la intimité moom dañ ne ku si nekk di wane nii laay defee nii laay waxee lii laay def lii laay. loolu mooy jonge mbedd. ak suñu loolu manque de sutura la aussi loolu jonge mbedd la. amoo sutura ci sa bopp ba pare dangay jaay jonge mbedd gis nga kooka la muy wax lu ci bëri boo moytu la réalité amu ci dara du ca dëgg. dañuy toog si jataay boo xam ne. da ngay gis ki ni muy expliquer wallaahi mais gis nga ci jëkkëram ji muy wax li ma lay wax lu ma xam la de. su la rombee ak yiw gi ak ni mu mel da ngay taxaw di imaginer est-ce que kii loolu lay wax ne kii moom loolu lay dund ak moom loolu lay def xam nga loolu déjà manque de sutura la. moom kay sutura moom. déjà néegu sëy te ñun dañ ko mën non néegu sëy sutura la gis nga la ngay defanteeg loolu boo déggee ñu naan la jigéen moom néegam waaye li nga wax dañ naan jonge la te déedéet du jonge loolu dof dëgg la ak ndof la du jonge billaay loolu du jonge nit jonge na ca biir néegam te génnul ci biti nga di defanteeg sa jëkkër li ngay defanteeg moom te du génn ci diggu ko. jonge sax dama yaakaar ne ci biir nit la war a yem waaye pas nga koy génn si mbedd loolu la sax jotewul ca mbedd ma. jonge lu muy ñun de suñu jonge tant que génnul si mbedd mais kooku day wane wu. kooku suturaam lay wuññi génne ko ca mbedd ma tasaare ko fa kooku amul sutura ci boppam kooku amul sutura parce que néegu sëy sutura la. la ngay def ak sa jëkkër sutura la. dëgg la kooku warut a génn ci mbedd. jotewul ci mbedd jigéen jay jéem a jongelu laa la wax de maa ko wax ci télé laa ne jigéen jay jongelu mooy génn ca mbedd ma dinaan sama jëkkër nii ak sama jëkkër naa parce que matewul la mu doon ca biir néegam. wala muy xaar sax ku ko dolli lu mu yóbbaale. dama ne la dafa matewul sax ndax foofa comme gis nga bu dee jigéen ju matañ fa kooka du ñeppi ñàppi daj ca danaan dégg fam na dégg doyadi sax weesuwul loolu ma ne ko doyadi parce que di nga doyadil sa bopp doyadil sa jëkkër. ma yow dama ne la du sutura. néegu sëy sutura moo ko ëmb. la fay xew yépp sutura la yépp lu kenn ko war a toog intimité woog nit nag muy xaw ma xarit intime wala lu kenn xamul ba nga toog ak moom di ko wax waxuma laa nag à plus forte raison dem ci xew nga xamante ne caméra yi léegi moom ñu ngi nii doo xam kuy jël doo xam kuy def. nga toog fa yow ni dangay wax li nga xamante ne moom ngay seq ak sa jëkkër ak wala yu kenn xam kooku. jataayu jigéen boo dem ci xew fekk ñu dajaloo benn côté ci loolu la ñuy nekk
ku ñàkk sutura dëgg. ma nekk ci loolu la ñuy nekk. ku ñàkk sutura ku ndax it du leçon bu nit war a suivre franchement. en tout cas du leçon. mooy indi lu nekk de. loolu du leçon. mooy indi lu nekk. loolu moom. te comme ni nga ko waxee nee nga du jonge dof la. dof la mais ñoom jonge lañ teg ni ñoom danoo jonge. ndox pire la. parce que kooku dof dëgg la. kooku dof dëgg la sa jonge sa borom kër la concerné loo koy yóbboo ba ca mbedd ma di ko fa jaay pour lan li nga xam ne yow da nga ko war a séq ak nit ki yéen ñaar la lan la génne ca mbedd ma lu mu fa wuti. mais mooy génne boppam pour wane boppam rek. moom laa lay wax moo tax ma ne la concerné wul mbaa mbedd ma. déedéet. yow la moom la nga koy wan bu dee jàmb daqaar la jàmbal ko ca biir néeg ba na fa yam bu dee suul kaani la suulal ko na fa yam mais yéen ñaar la concerné mais man na ma tëddee ak na ma yeewoo yow concerné wu la. du sa problème ba mu war a ñëw toog di ko ràcc di leen ko wax nii laa defee nii laa defee déedéet kooku bokkul ci jonge mun nga ñëw conseiller nit. ne ko kon nag suñu mbokk jigéen ñi déglu leen Adja Sali. waaw mun nga ñëw pour ngeen xam ne li ngeen di def du jonge dof la. mun nga conseiller nit ne ko. sa néegu sëy de mun nga def nàngam mun nga def nii mun nga def naa mais pas man ni ma fanaane déedéet ni ma fanaane yow du sa problème mun naa ñëw nag ne la mun nga def nii muy ay conseil en tout cas ay leçons à suivre la de. waaw mun naa ñëw ne la mun nga defee nii mun nga toogee nii mun nga waxee nii mun nga defee nàngam waaw mais nag man na ma fanaanoo du yow yaa koy xam. waaw mais nit ay xam loolu comme ni nga ko waxee. ma ne que nit ay xam loolu xam nga ngay ñëw di wax rek nit ñi bàyyi la xel waaw yow de toj nga fi. nga dem ñu naa kii mooy dof. dof waaw non ku nite bu fa toogee danaan kii moo dof dëgg. ni ñu yàlla loolu la lay jàppee. non parce que nag du yëfi nit. du yëfi franchement nit nitewul it aussi. waaw du yëfi nit. nit ki daal wax dëgg yàlla dafa am foo xam ne limite la yaa ko moomal sa bopp. dëgg la. li ma naan borom kër moom diggu këram. bu ko neexee mu ñëw bajantu ci diggu këram kenn du ŋaar ndax moom diggu këram. waaye yow sa néeg sa intimité la. yaa ko moom. surtout néegu sutura la yaa ko moomal sa bopp boo duggee la la neex nga fay def. mu yam ca biir néeg ba. waaw moo taxit li ma la en tout cas tey moom tàng na jër li ma la wax moom mooy lenn ci côté boobu foofu laay waxee ak yow ma ne la suñuy mbokku góor ñi ñooñu ëpp sutura ci boor boobu xam nga nit ki tey yow nee nga dinañ waxtaanee ñoom seen biir seen jabar yi mais am nañ limite waaw dëgg la ñun nag daf ci am ñoo xam ne amuñu limite ñooñu nitewuñu amuñu limite bu ñu toogee ak yow bu ñu jógee njuufa ne leen dof bi toogoon fii dina am ñu lay mere nag billaay nañ la mere mais dof bi toogoon fii nga leen di tuddee parce que du yëfi nit déedéet loolu ku nite du ko def. waaye bu doon yëfi mun nit nga lay waxtaane waxi kii. waxi yàlla àddina yàlla du sàkk ak guddi sa moroomu jigéen ngeen toog ngeen waxtaanu àddina. loolu nag. mooy raar nag si mbootaayu jigéen. waaw waxtaanu àddina ku nekk conseiller sa moroom ci ni nga mën a jàppee. sa rarement kër jàppe sa néeg jàppe sa njaboot laa je suis d'accord. rarement nga gis nag. mais fooy nag toog jële fa njëriñ boobu sax mais nag toog di waxtaan ci la ma def sama biir néeg kooku moom désolé mais sutura la. wuññi sutura waaw wax dëgg yàlla man duma ñëw ci mbooloo di wëññi sama sutura la ma fa def. ak sama déedéet. la ma woddoo sax duma ko wax nit waxuma laa la ma def. am na ñoo xam ne lu ñu nar a sol à chaque fois wax ko de démb lii laa defoon tey lii laa def. tey lii laa def. déggoo li ma la wax donc yow boo melee ni man bëgg muy wax rek tey nu mu demee woon nag. dañuy jaay jonge. ngay wax ratatati rek. loolu sutura la. yow dem nañ ba si dëj yi sax. sutura la sutura bu ñu toogee nii jaale ba pare nii petit jataay yu ndaw yi ngay gis. wallaahi da ngay jékki sax defe ne dese amu fi. foog ñu borxal fi ay wax foog wax te dafa am nag wax dëgg la nag entre ay xarit mën nañ waxtaanee sax yenn yi loolu yàgg na si jataayu jigéen mais am na foo xamante ne. fa ngeen war a yem bul fa yegg. waaw fa ngeen war a yem gis nga terewuñu ko waxtaan ak sa moroomu jigéen ci yenn intimité yi mën nga ko. mën nga waxtaan ak sa moroomu jigéen ci yenn intimité moo tax it kuñ ci weer yaa weerul sa bopp. voilà mais nag am na point yoo xamante ne dafa sensible kenn du ca dugg. kooku yow yaa ko moom ak ki mu intéressé mooy ki nga ko seqal mais keneen amu ci
lu mu ciy wax dëgg yàlla mun nga toog ak nit nag wax ko conseillanteeg moom ngeen waxtaan ci nii kat àdduna nii lay tëdde nii de moom mën nañ koo defee nii nangam mais nag li ma lay wax non du combat bi nga xam ne yow lay concerné combat bee warut a génn. déggoo li ma lay wax am nañu woon benn groupe bu ñu mësoon tijji du ma yegg sax ci wax ji mais pour ma wax la ni dañ doon waxtaanee ay affaire u néeg ak ku nekk nen ngay nekkee sa borom kër ak mais dañ koo mujjee ne ràpp tëj. non parce que yaay gis ku dugg. du mën a sori. wax ba wax loo xam ne yow da ngay jël sa loxo taf ko ci sa gémmiñ. wallaahi. ah man dama waa du mën a sori. parce que sori. déedéet du mën a sori. parce que lañ fay wax moo jaaduwul. lañ fay wax jaaduwul. lañ fay wax amul sutura. nit ki da ngay suturaal sa bopp. suturaal ki nga nekkal. ba am na yoo xamante ne doo ko wax xëy na mun ngaa toog ak say moroom yow diw de ngay jaay sër nàngam lii ki nii détail yooyu ngeen waxtaan ci lii de moo nekk en vogue. lii de mën ngeen koo jënd nii. waaw d'accord. mais am na yoo xamante ne. ku nekk ak kam ko seqal ñoom ñaar ñoo ko. kese keneen bokku ci. ku si dugg de yaa waaw mais bëgg nag ñëw seen ba nga fanaanoo nga ñëw tegal ko kii bi lay yaa suturaalul sa bopp ku la teg ci télé yi ku la teg ci feneen yow la parce que yaa suturaalul sa bopp yow luñ la wax rek yow la parce que yaa suturaalul sa bopp ndax seen boo ko mënee topp ba mu sës waaye luñ la waxal yow la waaye. dëgg la de ma ne ko dëgg la de. luñ la waxal yow la. thème bu ñu génnee daal bu ñu laalee. defe naa dinañ laal lu bari loo xam ne ay points yu sensible yoo xam ne lu am la ci réew mi. lu am la ci suñuy dëkkuwaay. donc lu si ëpp rek dañuy xool li ci baax ñu jëriñoo ko. li nga xam ne safaan la it ñu bàyyi ko rek. loolu moo tax it ñuy jóg di def thème yi à tout moment di wax ni gars yi dugg si leen bokk waxtaan si thème bi joxe seen xalaat. comme niñ koy waxee rek xam naa numéro bi moom miinaguñ ko ndax am na ku ma doon wax naa ma serveur vocal buy commencé 206 man gisuma ko waaye fii la am Jama TV 206 209 mais loolu kay essayel rek xool 206 209 après nga def 54 pour mën a accéder si kii bi su fekkee da ngaa essayé duggoon na nga xam ne kon numéro bi ñu jox moo baaxul mais numéro bi moom baax na moom ndax nit ñaa ngi siy dugg téléphone. dëgg la donc dañuy ñëwaat rek fi ñu toll woon ndax it jóge nañ si néegu sëy foo dugg boo yaatalee mën nañ dem ba émission bi jeex te du pare ba émission bi jeex te du pare waaye dafa am foo xam ni mooy ci diggante yaay ak doom da nga ci gis yaay joo xamante ne aussi ni muy dundee ak doomam du sutura tey damay nekk sa doom ñuy waxtaan walla ci dara ma def dara te dañ ne yaay moom lépp lu doom mën a def ñu koy këll-këlleeg di ko def yenn yi yaay rek moo mën a suturaal doomam ndax yow tey bu la ñépp suturaalul te ki la jur moom mu suturaal la rek am nga jàmm mais su fekkee moom mi ko war a njëkkee moom moo njëkk a wëññi sa sutura kon yow fooy setee te loolu yëpp dafay am ci biir kër yi nag di nga ci gis xale boo xam ne foo waxee mu ne man sama yaay suturaalu ma sama problème lépp lu ma nekkee moom ku ñëw mu wax la ko walla moo koy génne foofu tam Adja Sali point la boo xam ne war nañ ci waxtaan loolu moom dafa sax jaaduwul ndax doom nag nawle la te defe naa sa doom war na mën a def bu gaafee nga dugal ko sa biir néeg teg ko mu toog nga wax ak moom la ngay waxanteeg moom yedd ko delloo si ko su ko defee moom mu mën a dellu si nga xam ne du jarul woo kenn di ca wut intermédiaire jarul ko dafa am ñoo xam ne yàlla da leen bindee bu nit ne jël seen kër ñu ne ko waaw sama doom ji de nangam nii sama doom ji nii naa te fekk ne yow kooku ngay waxal mun na génn dem moom tamit nettali wax ko keneen wax ja di dem yow sa doom bu génnee du jar dara ci dëkk bi déedéet te fekk ne yow yaa ko jiite yow mi nga xamante ne yaa woote di wax
yaay nag lu mu waxal doomam nag nit ñi gëm ko de. bien sûr que dañ naan dëgg la kay. dañ naan dëgg la. nit mun na laa waxal ci àll bi ñuy laam-laamee ndax du dëggam déet sax. mais sa yaay bi nga xam ne moo la sukk jur bu taxawee ne lii la ci sama doom. kooku kenn amul lu mu ciy dindi. ñëpp a koy gëm déedéet ñëpp a koy gën moo tax yaay yi tamit war nañu di defaraat seen toogaay ci côté boobu. sa doom ci lu mu mënti nekk ci àdduna. ci lu mu mënti nekk ci àddina delloo si ko di waxtaan ak moom. bu la jaralee sax nga dem cay maaman ya gérer fa pour mu dégg li ngay wax. jëfe li ngay wax sax. nga defi ko te bul génn di ko weer ci mbedd yi. parce que nit yor na fi doom mu nekk ci mbedd yi di taxawaaloo yooyu. mbaa muy def lu nekk wala muy def leneen mais da koy suturaal. di jéem ci moom. pour mu dellu si. pour mu mel ni ay nawleem loolu lépp gis nañ ko fi mais doom yàlla du la ko jox nga ñëw yar xëy na yàlla def safaan nga génn ci mbedd mi di ko jaay di ko weer kooku rafetul. en tout cas li ñuy waxtaane saa boo toogee di seetaan télé ci série yi gis ko. gis nga série bi ñuy wax Salma. soo xoolee ni mu débuté. te lim doon def bugg ci dara. peut-être que ay àndandoo yu bon tam ñoo ko doon poussé bëgg a dugal. mais gis nga bi mu ñëwee ci ay parents am dañ ko rejeté di ko waxal lu bon. yow caaga nga yow def nga nii génnee ko ci biti ñu baal ma ci wax bi. génnee bagage am yépp mais ana keneen ku am patience moo ko récupéré. tey jaamuloo ko yàlla. xamal ko diine delloosi ko. ba nga xam ne lépp lu mu doon def ci lu bon daf ko mujjoon bàyyi. di regretter di jooy di tuub loolu. defatul yitteem lu dul julli. jaamu yàlla ak jéggalu. donc loolu dañuy wan foofu rek chaque fois que ni li nga xam ne keneen moo ko defoon. tey ay waajuram a koy waroon a njëkkee. gis nga fi nit kuy tux walla muy naan des fois ay problème rek moo lay dugal ci lu mel noonu parce que boo ñëwee sa kër ñu jël sa bagage sànni génnal ci kër bi drogué wër bi nga doon tuxkatu yàmbaa bi nangam bëmëx yow foo dem ñu bëmëx foo dem ñu dóor parce que tamit yàlla nag mooy bind doomu aadama def mu jub. mais am na ñoo xamit nag dangay yar ba sonn wala dangay jéem ba sonn am loo xam ne dafay mel ni da leen dugg comme gàllankoor. mais bu boobaa yow mi nga xam ne yaa su ko jur 9 mois nga nekk ak moom waroo démissionner ci loolu. yow à tout moment peut-être que bàyyi sax nag dañuy naan ndey kenn bàyyi ñëpp. temps bi yaay mën a am ci doomam. di ut ay ñaan wala muy récupérer pour mën a delloosiwaat doomam defe naa ñun góor ñi amuñu temps boobu. parce que dañuy defe ne aussi looy def lu ne am na nag ñu tey ak bëgg lu neex seen bakken ba tax ñuy topp loo waaw di def la naka su dul noonu kenn du leen encourager ci que ni dañ ko war a def seen yaay war leen comprendre déedéet waxewuñu foofu mais dañuy waxee rek foo xam ne tey bu fekkee loolu arrivé na la yow nga xam ne tey yaa jur te yaay récupérer defaral jàppal ci moom toppatoo ko ba nga xam ne bu génnee tey ñu bari def nañ loolu dana mel beneen façon walla dana changer mais soo defulee loolu tout le temps bu ñëwee rek nga ne génnal naankat bu bon bi sulaar bi dàq dóor xam nga yow tey boo génnee sa mbokk mu yem ci yow it fu mu dugg mu ne ko génnal te loolu tamit du sutura dëgg la buñ fi toogee daal di wax ci sutura. defe naa mën nañ fi wax comme niñ koy waxee ba yendu fi. suba du jeex. du jeex. parce que bari na loo xam ne wax dëgg yàlla ay point la yoo xam ne. dañuy bàyyi sax nag ba àjjuma. inchaallah ñu yeggale ko ak oustaz. inchaallah mu wax ci diine lu mu wax ci ñàkk sutura. donc Adja Sali heure bi dab nañu. waaw tey moom dañoo commencé à temps moo tax ñu pare à temps. tey moom góor gi ci ruq bi moom def na liggéeyam. macha allah donc ñu bàyyi la rek nga tàggatoo. sant yàlla rek alhamdulilah sant yàlla. waaw léegi ñu ngi tàggatoo incha allah ba àjjuma ak jàmm. yàlla may ñu wér. ñu mën fi teewaat ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waa di nuyuwaat rek di tàggoo. di nuyuwaat di ziyaaraat sama borom kër rek. waaw duma tàyyi ci di ko def di tàggu di nuyu sama njaboot encore. Adja Collé Diawara ñu ngi lay nuyu di la ziyaar. fàttewuma waa comico yépp groupe Jubo particulièrement épouse militaire Gadio ma famille ma fierté famille Abdoulaye Lay maa ngi leen di nuyu yéen ñépp di leen ziyaar di wax ne cliente yi voilà chez Sali rek
ni ko Adja di waxee chez Sali nay leer waaw chez Sali moom chez Sali rek macha fa dem rek allah fekk fa lu la neex dëgg la moom macha allah ku ñëw rek ñu sañseel la ba mu baax waaw ñu ngi tàggoowaat nag di wax ne ba àjjuma ak jàmm incha allah rabbi yàlla may ñu nu daanu ma ne ko incha allah yàlla may ñu fekkee ko jàmm teewaat fi si jàmm ak salaam kenn bañ a manqué donc kon dañuy tàggatoo rek comme niñ koy waxee rek naan bu yoon jeexul waaxu sil du jeex tey heure bi moo ñu dab donc ñuy bàyyi ba àjjuma comme niñ koy waxee deuxième partie bi incha allah waaye nag dee leen dugg di woote nag di ñu dooleel seetaan bi rek doyul. non gaañaa ngi jéem ma nekk seetaan bi rek gaañaa ngi jéem dañ koo miinagul rek. mais xam naa ñëpp dinañ dugg incha allah. comme Adja Sali ni nga ko waxee rek képp ku bëgg sañse bu baax rek. dem si kër Adja Salimata Lay Comico. waaw moom li ma leen wax rek lépp looy wut ci sañse muy góor muy jigéen muy xale. soo demee rek danga ko fa fekk. incha allah lépp loo xamante ne daal nit bëgg na ko si lu taaru boo demee fekk ko fa. boole ceekit am na ay tailleur yoo xam ne loo bëgg a ñëw ñu ñawal la ko ba mu rafet. gis ngeen li ma fi sol wax dëgg yàlla kenn du ne accem te moom la. donc kon ku ko bëgg jot rek nga woote si 77 437 70 11 mooy numéro Adja Salimata Lay 437 70 11 77 la nag Comico. donc boo ko woowee rek incha allah loo bëgg dina la ko defal si xeetu sañse may ñëwaat nag si Fandoy Cissé moom it gis nga fi muy génn si ay perruque waaw moom macha allah saa bu ma ñëwee rek mu seet lu rafet jox ma ne ma demal def sa émission nga ñëwaat kon maa ngi koy sant moom tam di ko gërëm di ñaan yàlla barkeel liggéey bi muy Lo Cissé Hair mu ngi nekk lew na moom it di ko ñaanal yàlla fu mu bëgg a yegg rek yàlla yeggale ko foofu donc maa ngi tàggatoo di nuyu góor gi si ruq bi nuyu naa la bëgguma jaar ci turam sax nag mais bàyyi rek ma wax góor gi si ruq bi parce que chaque fois dañ may laaj kan mooy góor gi si ruq bi. mais boobu mooy kii bi nag moo ci baax del wax góor gi si ruq bi rek ku nekk di ko jéem a xool. te xam kan la mu ngi noonu kon naa ko suturaal comme tey sutura lañ indi naa ko suturaal waa kon ñu def noonu ci beneen émission nu daanu ajjuma incha allah ci 12h 13h. incha allah.